Sonko ak ñàkk a maandu fës lool ci saw taxawaay ngay weddi loolu moom say waxi bopp la Babacar loolu say waxi bopp ngay weddi li aji wax mel ni yaa fekke woon diggam ak Ousmane Sonko mel ni yaa fekkee. waaw yow fekke woo man fekke wu ma juge ba sax fekkewul xam nga liy dëgg mooy que ni ab juge sax day toog di xalaat ci li nga xam moom nañ ko jox mais li xew Sénégal yi amul benn juge bu ko fekkee maag Georges mi bu ñu jàppante woon fii ci studio bi bu ñu demee ca kanamu juge bi day wax ma wax. ñu wuti témoin ku ci nekk ñu dëgg la nga wax ñu xool lu xel mën a nangu loolu mooy àtte du leneen bu ñu rëyal mbir mi man la ma waxoon ci Sonko Adji Sarr tey laa ko gën a wax tey sax laa gën a gëm ni la ma doon wax yàlla moo ma doon inspiré pour ma wax ko parce que fee yi wane na la ma doon wax dara teggiwu ko ñun danoo analyser li xew gis ay PV yu senn am ñu doon wax naan lii du PV yi PV yooyu sax dàq nañ ci ab capitaine wax ne waru ko woon a génne PV yooyu mooy PV yi même si c'est à titre de renseignement mu leer nañ ne ay tappale moo lal dossier bi musuma gis ku ñuy violé ngay waajal sa viol ñu laaj la ci biir enquête bi nga ne maa ne sama co-masseuse génnal salle bi piis ko mu génn mu leer nañ kooku ku ñuy violé doo ko waajal viol dam bett ñëw jaay la doole kon ensuite wuroo ci wax ji bu waxee tey lii bu subaa mu wax lee juróomi yoon ba tey mu xoolal ci interview RFI bi ak Le Monde te ma ciy profité di wax ne waaw mais ñun suñu journaliste xam nga ne Georges mii tey bu mënoon a jot ci Adji Sarr andi ko RFM matin da koy def Georges moom kenn mënta jot ci moom yow ay journaliste mën a jóge ci bitim réew ñëw ñu waa GIGN xajal leen ñu interroger ndaw si loolu est-ce que journaux sénégalais yi mën nañ ko donc il faut ñu respecter seen campagne de propagande non campagne de propagande boobu ñuy def au plan international nañ ko arrêté le Sénégal est un état souverain même fekkee ne dañoo am njiit yoo xam ne gëmuñu seen bopp ñun peuple bi ñun dans nos têtes nous sommes souverains ñun loolu lañ gëm kon nag dossier boobu moom la ma ca waxoon laay waxaat ay tappalay kese ko lal néew ma lii am naag lii amul mais viol bi ñu jiñaate ku xool li ci biir dossier bi xam ne ay tappalay kese ci ne. jërëjëf Dame Mbodj porte-parole coalition Le Peuple coalition citoyenne nekk itam njiitu seen jàngalkat bi ñuy wax CUSEMS authentique ñu yendu ak jàmm ñu ngi ziar Fati.